Dakar asalaamaaleykum suma doomu ndey Abass Fall léegi nee na élection législative yi nee na waa ji bojo boobu dañ ko dóor non ma ne ko déet Abass da ngay rafetal wax ji rek koo dóor mën na fayu wante koo duma moom day toog rek dëggam yàlla dañ kaa duma ba mu xam ne ni lu yàlla santaane mooy dem julli ji kon nag asalaamaaleykum mbokk yi la woon fa woon ba woon rek ginnaaw ba ñu nuyoo la conférence des leaders nuyu suñu responsable le camarade Khalifa Sall président de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi xam ngeen mbokk yi ku leen sànni xeer ngeen fayu wante ku leen sànni xotti siteen ngeen faxas Macky Sall lu mu def nii dina ay Yewwi Askan Wi liste nationale bi du bokk day fooyee xelam moo tax yamatuñu ak Macky Sall ci est-ce que dañuy bokk ci élection am déet parce que dañuy bokk ci élection wala élection du am da wax bi leer ay di lap di raay wax ci di masla ba ñu ñuy jéem a maasaale duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg pesum kanam borom a koy fajal boppam suñu doomu nday Ousmane Sonko yàgg na leen ko wax ne leen waa ji moom lii rek la xam il ne comprend que le rapport de force lii balaa may dee ñuy teg seen xawma ay police xawma yan fii rek la woon dégg rek mars 2021 yéen ak ñun la woon xamante nañu bu baax a baax waaw bu baax a baax kon nag mbokk yi président Habib Sy wax na ko ma amaat neneen nu ma koy waxee ci gàttal Macky Sall ak ñu mu àndal lu ñu wax nee nañu ñoom ci seen xalaat bu gàtt daanaka Sénégal mën na dem coupe du monde FIFA validé équipe Sénégal wante 11 titulaire rek 11 partants mooy am 11 remplaçants yi mën na ñàkk loolu ban FIFA mooy validé équipe boobu fan la am est-ce que mas ngeen gis coupe d'Afrique CAF taxaw ne équipe mën na bokk ci élection wante soxlawoo ay partants ay remplaçants rek nga soxla da ngay indi 22 joueurs yu mën a bokk coupe du monde FIFA validé wala nga indi 22 joueurs yóbbu coupe d'Afrique mu mat CAF validé Macky Sall nag nee na boobu arrangé wu ko mu neex la dina la arrangé mu naqari la dina la arrangé parce que foofu la ñu toll ak Macky Sall mbokk yi nag ngeen ma wax ci waajooju ku mu àndal mooy Antoine ñàkk jom boobu dañu ne wax ji sax duñ ko rafetal Antoine ci boppam il doit partir Antoine il dégage à partir de maintenant on exige la démission et comme il n'est pas capable de démissionner on exige de Macky Sall qu'il amène une personne responsable une personne équitable pour organiser les élections parce que Antoine ñàkk jom il est à lui tout seul un symbole vivant de l'instabilité qui peut régner au Sénégal nous ne devons pas accepter que Antoine ñàkk jom di organiser élection yi fii parce que nag nga nekk ministre de l'intérieur am nga sax droit am koo àndal wante da ngay mettre les formes c'est la raison pour laquelle comme Antoine Diome nee na moom ñàkk jom bu mu nekkee dérangé wu ko te ñun ñàkk jom bu Antoine ñàkk jom nekkee daf ñu dérangé nous exigeons le départ à partir de maintenant de Antoine ñàkk jom ma bëgg a wax ci leer du waxu politicien Macky Sall na nga dëgg bu baax lu ñu lay wax Antoine Diome du fi organiser élection comme da nga créé benn problème nous allons te rajouter un autre problème mu nekk deux problèmes et à partir de maintenant nous avons décidé à partir de maintenant que suñu problème yi dañ koy lijjatee ci mbedd bi dama ne ci mbedd bi rek gars yi ci mbedd bi rek dama ne man Barthélémy Dias dama fas yéenewul campagne dama fas yéenewul bokk ci élection te ànduma ci ak Ousmane Sonko tête de liste nationale te ànduma si ak Aïda Mbodj jigéen bu mën góor te ànduma si avec tous ces grands responsables le ministre Habib Sy tous ces grands responsables qui font la fierté de la coalition Yewwi Askan Wi
dëkk bi Macky Sall moomu ko mbokk yi nag waxoon naa leen ci élection locale yi waxoon naa leen élection locale yi mooy premier tour élection présidentielle pour 2024 parce que troisième mandat dañ koy tere Sénégal waa ji nee na troisième mandat xamul est-ce que c'est oui c'est non ñun nee nañoo xam nañ bu baax que c'est non nag par force comme c'est non par force deuxième tour élection présidentielle pour 2024 mooy nekk législative yi wala dañ ko kay bàccal ci kees yi wala ñu bàcc ko ci mbedd bi maa ngi leen di gërëm leen sant mbokk yi jërë ngeen jëf